Bonsoir fidèles auditeurs et amis téléspectateurs de la Kifne TV di leen jaajëfal bu baax a baax tey nag ñu ngi nii fii ci Hamo 6 daal di seet si ki nga xamante ne mooy Bassel Punch daal di nekk un manager un producteur et en même temps un promoteur waaw moom nag nee naa la ràññeeku na loolu ci la scène musicale dañ koy daal di jox parole bi rek mu daal di nuyoo. nuyu naa la. DJ Bingo maa ngi ziar maa ngi bëggee di ziare Diop Fall caméraman moom sama waay la quoi donc di leen jaajëfal. comme sama gaañ la bon bi mu nee ma dafa bëgg dafa amoon émission laa ne ko amul problème quoi parce que c'est la famille. ayca lu ci lu ñuy njëkk a ñëw nag mooy daal di Bassel dafa daal di nekk un manager très très reconnu sur la scène musicale ñu gis ko mu manager de grands artistes yi nga xamante ne tey jii foo tudd musique sénégalaise rek di nga leen di daal di gis sama première question mooy le rôle du manager. le rôle du manager Sénégal fii la Sénégal nag nekk fii manager dafa métti de parce que yow yaay def lépp ah da ngay def ba def rôle garde corps da ngay def ba def rôle doo sax comprendre quoi donc moo tax rôle bi dafay mujjee yaatu quoi pour man day yaatu dootoo rester rek si nekk manager pour di jéem a gérer sa carrière artiste jéem ko développer benn instant da ngay participer même ci organisation da ngay nekk médecin da ngay nekk garde corps am da ngay nekk homme de confiance am moo tax fii Sénégal nekk fi manager aussi tamit pour limiter wu rek ne lii mooy sama rôle lii laa war a def du ma def lii non day compliqué quoi parce que terrain yi aussi duñ benn. waaw ñu gis ni la plupart du temps managers yi est-ce que ñoom ils sont bien rémunérés vis-à-vis ak ñoom liggéey bi nga xamante ne ñu ngi koy def ci artistes yi parce que man gis naa ni managers yi ce sont les hommes d'ombre mën nañu artiste bi mooy feeñ mais la plupart du temps liggéey bu ci bëri managers yi ñoo koy def est-ce que gëdd bi war dëggantaan managers yi ñoom jox nañ leen ko. si managers yi jox nañ leen ko bon xam nga ça dépend rek ni ku nekk si position bi ngay nekkee quoi position bi ngay nekkee. bon artistes yi aussi tolloowuñu doole niveau yi duñu benn quoi donc job boo gis rek day am côté bu nga xam ne day dox am na côté yi nga xam ne peut-être mën na sooxe am côté yi nga xam ne aussi tamit doxul quoi mais ça dépend nit ki si ban position la nekk moo tax du ma mën a waxal ñëpp quoi donc damay wax rek selon man li ma ci dund ak li ma ci gis expérience bi ma ci am. alors man bëggoon naa xam exactement qu'est-ce qui a animé Bassel Punch tey aujourd'hui ba mu nekk manager de grands artistes ak ñu gis ni système management bi nu mu développé nu mu révolué nu mu bëree ay càmbar et tout voilà Bassel ñëw dugg rek ci manager bi tey gis nañ ne nag il manager de grands artistes yoo xamante ne tey jii Sénégal njaay ñëpp xam nañ leen. waaw mais man xam naa avant sax affaire de management man artiste laa woon quoi donc nekkoon naa ci benn groupe comme artiste. benn instant man ku ma waxoon sax dinaa dugaat ci affaire de showbiz yi man du ma la gëm quoi mais destin la rek parce que man affaire musique si boppam sax xool sama ginnaaw la nekkoon quoi mais day dem benn instant bon ñëwal nekk sama manager ñëwal nekk ay artistes yi ndaw après nga dugg si ba far ñëwaat si même milieu bi quoi donc xam naa affaire bu yàgg ci man dafa nekk sama deret musique culture dafa yàgg nekk si man quoi donc loolu nag moo ma téye ba léegi nattu la quoi. ok donc mën nañu daal nattu la tey jii bu Bassel nekkee manager à part Fatou Laobé ak Chérif and Diop Sabira ñi nga xamante ne tey yaa ngi liggéey ak ñoom yan artistes ngay liggéeyal. non man je travaille avec beaucoup d'artistes quoi donc am na ñu nga xamante ne nii bon dañu may jël comme booker quoi c'est-à-dire comme Chérif Diop Sabira ay système booker dañuy dajale ay ñu nga xamante ne nii mën nañ leen a apporter dara ñu yaatal leen ci job bi. ku nekk am loo leen di apporter quoi bon ñenn ñi aussi mun nga nekk seen manager fixe ñenn ñi sax mun nga nekk seen chargé de com ça dépend rek moo tax ngay liggéey ak ñu bëri ku si nekk li ngay job ak ñoom quoi parce que dañuy toll fu nga xam ne aussi tamit c'est-à-dire mënuñu lu dul yaatal quoi parce que tamit ak lu ñu mënti doon tamit link moo ñu koy may daal link donc proposition yi day bari. proposition yi dama koy am souvent dama koy am ay Aji Ouza dama koy am ay Mairie Ndiaye dama koy am su ma doon lim day bari quoi mais des fois tamit doo mën def lépp mais da ngay xool li nga xam ne rek mun na nekk après nga gérer loolu.
voilà. waaw surtout ci côté bi nga wax noonu muy côté yaatal bi tey gis nañ beaucoup de jeunes yi nga xamante ne tey dañu am talent. seen côté fay day doon li nga xamante ne mooy management bi. parce que dañuy gis benn jeune boo xamante ne day génnee benn son mu révolu mu jël benn boy fële ne mooy sama manager et kooku noonu il n'a pas suivi la formation peut-être jegewul ku mel ni Bassel Punch tey jii pour mën a xam naka lay développer ay contrat am naka lay mën a aider artiste am bi nga xamante ne dina am benn style de communication bu baax pour mën di avancer ci ay produits am est-ce que yéen a ngi bàyyi xel jeunes talent yi nga xamante ne tey ñoo ngi jug di dem pour ngeen leen mën a jàppale ci côté management bi. waaw mais xam nga la plupart fii Sénégal noonu lay demee li nga expliquer noonu lay demee bon ñëwal nekk sama manager bon c'est parce que artiste bi du comprendre bon ki muy choisir aussi tamit am da confiance am lay nekk rek mais c'est-à-dire benn affaire bu nga xam ne da nga ko bëgg am lu mu la jaral boo ci bëggee avancer aussi da nga koy topp quoi ça da nga koy topp yokk sa xam-xam. loolu moo tax ñun ñuy rejoindre ay AMA Sénégal parce que am nañ association des managers agents d'artistes loolu yëpp pour loolu la quoi c'est-à-dire pour aider suñu classe gi nga xam ne amuñu expérience bon ñu ñëw defal leen ay formation xam nga am lu ñu def sa bopp tuuti nga sentir na yow am na lu gars yi def ci yow quoi loolu la rek quoi c'est-à-dire affaire benn affaire tam boo ko bëggee da ngay day am lu mu la jaral quoi da nga koy topp peut-être loolu tax sax ñun ñu commencé ci fës donte bu dee yàgguñu si parce que bàyyiwuñ boobu depuis ñu nekk si ba léegi dañ ko topp. dañ koy topp quoi bon conseil yi may jox ñëpp mooy boo nekk si benn affaire aussi da nga koy topp bon yeneen managers yi aussi mën nañ rejoindre AMA Sénégal pourquoi pas xam nga link bi mu ngi foofu quoi donc ouais. donc comme jeunesse bi ñi nga xamante ne ñooy suivre te émission bi ak Bassel Punch ni ñu ko gisee rek moom nee na yaatal na ay buntam te xajalul kenn aussi tamit képp ki nga xamante ne ñëw nga aussi bëgg nga ko lay jàppale rek mën nga daal di ñëw si moom mu daal di lay jàppale parce que nekk na c'est un homme boo xamante ne c'est un homme social c'est un homme loyal c'est un homme honnête li muy def si management bi bëri na torop mën nañ ne managers yi ñoom seen fës bëriwul sax mais moom ni ñu ko gisee mu fës si cité ñu ko gisee mu fës ci réseaux sociaux yi nga war a xam ne carrément ce n'est pas un petit homme c'est un grand homme léegi Bassel sa diggante ak Fatou Laobé ak Diop Sabrène laa bëgg nga ñëw parce que tout récemment gis nañ déjà Fatou Laobé moom tout récemment génn ci benn événement mu réussir loolu sax bi mu réussir xel yëpp dem nañ ci manager Fatou Laobé parce que ñëpp xam nañ ni ñoom ce sont les hommes d'ombre ñoom xam nañ ni artiste bi lépp li nga xamante ne mu ngi koy liggéey tey jii rek ci seen loxo la jaar quel a été le secret. non Fatou Laobé artiste renommé international Chérifou Diop Sabrène artiste renommé international lañu même bu dee génération yi bokkul Fatou Laobé aussi am na talent am na expérience su musique bon lu muy soxla lu dul profil yi muy soxla rek lay mun di joobal quoi bon événement bi nag bon dafay réussir parce que moom daf ci am rôle boo xam ne daf ko joué ñun aussi dañu am rôle boo xam ne moom lañ ci joué am nañ benn expérience bu ndaw si côté événement moom moo ñu koy ëppale sax parce que je me rappelle benn jour nee na yéen da ngeen di wax ak koo xam da ngeen yaakaar da ngeen di wax ak ko xamul quoi mais le jour ci aussi corrigé nañu ci affaire yu bëri loolu la rek c'est-à-dire boole suñuy force bañ a xeeb événement parce que événement aussi kenn du ko xeeb quoi loolu mooy waral peut-être mu réussir nii quoi mais nice. macha allah kon comme ni ngeen ko gisee rek mooy loolu tax aussi gis nañ Chérifou et Diop Sabrène ñi ngi nekk ci ay tournées yu am solo loolu sax est-ce que mën nga ñu ñëwal ci tournées yooyu ak yow tamit ban rôle exactement nga ci joué. waaw mais man rôle bu may joué ci Chérifou Diop Sabrène c'est des gars yu nga xam ne sumay job suma rakk la ñoo dëkk bon li ma leen mën a apporter rek laa leen di apporter la li nga xamante ne nii tamit bon keneen moo leen koy defal de toute façon que ñun li ñu démarré woon job ak ñoom depuis conférence de presse bi depuis Sorano yi bon réussir na loolu lañ gis quoi am nañ fi satisfaction donc mun na ubbi nag lu nekk affaire game la rek c'est-à-dire mun na ubbi lu nekk mais Chérifou Diop Sabrène c'est des artistes yi nga xam ne dañoo am niveau international fi ñu war a nekk sax nekk guñ fa pour man quoi ak seen talent bi ñuy dégager xam nga musicalement dañu taxaw même bu dul sax ñoom même seen label dafa taxaw parce que bëri na son yu ngay dégg fii Sénégal yu def it ñoom ñoo ko def ay son wu ay Mala Fall ay son wu Dieyla ay son wu Rema Diop son wu Dan loolu da lay wan na ñoom am na lu ñu kepp am na benn expérience bu ñu am quoi naqari wuñ joobal quoi ñoom ay ndaanaan lañ
ah macha allah ay ndaw leen ñu ne ndaw Sénégal moom daanaka sénégalais moo ko war a daal di jàppale ñu gis daal coopération bi rafet na loolu sax tey bu ñu gisee yenn artistes de renommée internationale di am ay managers yoo xamante ne ils sont ici dans le pays di leen jàppale aussi loolu tamit dafay daal doon loo xamante ne day bëggal jeunesse bi day bëggal ndawi Sénégal yi te dina tax dina motiver képp ki nga xamante ne ndaw la ngay yëgul dans le secteur du musique nga xamante ne yow bëgg nga ci évoluer nga daal di jël ñi nga xamante ne ñoo daal di lay jàppale léegi nag dañuy daal di def benn un tout petit peu de transition daal di ñëw ci li nga xamante ne mooy Festi-Plage est-ce que mën nga ñu wax tuuti ci Festi-Plage Bassel Punch en tant que promoteur. oui Festi-Plage dama ko maa ko teg nii naturellement toogoon ci plage bi payotte di consommer ak sama benn gain ma ne ko man pourtant war naa mën a tëgg dara quoi bon après idée bi fa la jógee quoi bon ñu wax ak borom resto bi. bon am idée tuddee ko Festi-Plage door première édition bi bon affaire bi jaar yoon parce que tamit ñun tamit day tool benn instant dañuy bëgg a tester aussi suñu bopp quoi xool ndax ñun war nañ mën a def dara bon donc presse bi ñëw gars yi jàpp si ñu médiatiser ko affaire bi jaar yoon ñu demaat deuxième édition aussi la même chose mu defaat guichet fermé instant yi nii troisième édition bi lañ nekk di préparer quoi pour gën ko yaatal am nañ ci ay idées xam nga xool nan la ñuy def collaboration bi gën a yaatu jéem a invité artistes yu nekk international ñu ñëw participer ci gën a yokkaat sites yi gën a yaatalaat quoi parce que jotoon nañ ci am partenariat comme RTS amoon nañ ci ay ñoo xam ne jàpp nañ ci quoi donc si lañ ñemee nag quoi am fit nag bon bëgg ko gën a yaatal. donc comme ni ñu ko daal di gisee jeune boo nekkee jeune nekk sa biir réew aussi tamit da nga war a entreprendre entreprendre pour le développement de ton pays ba tax na moom daal dinay def loolu daal di créer un concept boo xamante ne Festi-Plage lañ ko daal di tuddee mu daal di nekk concept boo xamante ne c'est un concept très très important parce que gis nañ ko comme ni mu ko waxee à chaque édition dafay gën a neex à chaque édition nit ñi dañuy gën a néew à chaque édition partenariat bi day daal di gën a dox daa mel ni Bassel Festi-Plage fay na la de. Festi-Plage waaw man satisfaction envie bi laay gën di demee quoi mu réussite ñi ma xam dëgg xam nañ ne man lu ma bokk balaa may am jàmm il faut mu réussir quoi donc man mooy li ma la wax sànq si commencement bi rek envie bi moo fi nekk quoi envie bi laay gën a demee que sax com bi quoi moo tax man bu réussir rek man pour man nice quoi bu feesee nit ñi ñëw artistes yi jouer xam nga parce que amoon nañ ay artistes yoo xam sax live la ñu jouer xam nga au début bi playback la woon mais ñi may sentir ne affaire mu ngi avancé amuñu woon télé léegi am nañ télé bu ko accompagner man yooyu daf may satisfaction foofu laa koy amee quoi le reste nag après lu ñëw ñu xam ne noonu la demee quoi mais le fait que Festi-Plage bi di exister rek ma daf ma neex voilà. kon macha allah kon mu nekk un concept boo xamante ne moom moo ko mettre en place comme li ngeen ko gisee moom mu ne envie bi la daal di am donc bu ñu déggee Bassel daal nekk na nit koo xamante ne moom bés bu entreprendre dara rek tant que màttu ko ba mu dagg rek maanaam du bàyyi. comme ni ko sénégalais yi di waxee. parce que nit boo bëggee dara dañ ciy dëgër bopp donc gis nañ ni carrément que ne yow boo bëggee dara aussi tamit dañ siy dëgër bopp te gis nañ ni jeunesse bi ñu ngi la siy jàppale yenn sites et tout voilà tey yan collaboration nga am ak Festi-Plage bi buy déroulé yan collaboration nga ci am. waaw man collaboration bi ma am si game bi c'est là amul changement parce que man muy Festi-Plage que muy événement bu ma mënti bokk bon même nit ñi rek laa ciy àndal même site internet yi laay contacter même télé yi laay contacter même gars yi laay contacter man benn link bi rek laa am quoi comme lu ñu ma jox rek man damay woo ñi nga xam ne ñoom laa doon woo bon nice quoi benn link boobu laa garder. kon baax na kon mi ngi noonu mbokk yi chers téléspectateurs chers auditeurs tey li ñu indiloon fii nga xamante ne mooy si Hamo 6 daal di seet si ki nga xamante ne mooy Bassel Punch mu nekk un producteur daal di nekk un manager nekk un promoteur très très reconnu nee naa comme ni ngeen ko gisee nag c'est un homme humble c'est un homme honnête c'est un homme sincère macha allah bu ñu ñëwee ubbil nañu ay buntam yaatal nañu loolu sax macha allah bu ko defee dañ koy daal di bàyyi mu daal di joxe le mot de la fin. waaw mais maa ngi gërëm waa Kifne TV Diop Fall caméraman moom sama gaañ la fekk bu mu nee ma naa ñu def émission dama nekk amul problème maa ngi gàlle di leen jaajëfal di kontaan si yéen donc di kontaan si képp ku nga xam ne mu ngi koy seetaan wala koo xam ne war na ko seetaan jaajëf. alors comme ni quand c'est chaud quand c'est important c'est sur la Kifne TV foofu la ñuy jaar rek daal di leen tàggoo très chers auditeurs très chers internautes ba beneen yoon incha allah ci yeneen am beneen yoon ak beneen artiste beneen yoon ak beneen célébrité.